دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا يسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ عثمان صنكو في كيد كيده، ومن مكر ماكره، ومن حسد حاسده، ومن ظلم ظالمه برحمتك. tassé bëgg mom mako sotti suxul mbëggel go xamné da fay mujj nekk ko nekk leppam soko laalé rek mom nga déclarer guerre fofu la ñu fi tollu nak motax ñu lay wax nga dalal sa xel bu baax waxé wuñ ko ci suñu makam waxé ko way dañu wax luñu xam ñu lay wax nga dalal sa xel bu baax murtala lim wax lim ñëme wut wax moko upp ndax lama doon liggéey ci gunjur gogu kuma tok ko xamul kurus né lool la doon def ngir jëm ji te mësuma ko gis lol motax yunus bi sallallahu alayhi wasallam ne wutandikul fayu kuñ togn parce que da fay doy war lol waw yi am yeb ak li xew yeb ak ndig yu rek yeb liku rek sax seen borom xamuñ ko ñi rek ndig yi sax ñoño feñu ñi xamuñ len gisuñ len waw kon ñu lay wax ne la nga nekkon man xam mané ku sel nga lima won ne da nga selu du ñew sa kër gis ko wala ma togo ak yow xam ko way xam mané ni ku sel nga ndax man fi lay fanan sama soxna ngi ni tok sama la ngi ne le ñepp xam nañ ko ci man kon suma ne sel nga amna fu mako tek xam mané ku yitté wo dir taxal sa digënté ak sa borom nga nit nak bu mélé non ku jëtte ku mata bayyi xel la lool ben ki bu ma doon wax rek ngir daralé ko xeli nit ñi yi ciofel gi nak lool mbiram yalla la dama mësu wax sama sëriñ ci ben jotaay bima ko waxé mu joy mané ko jaama bi yalla bi lottu na ci yalla xoti xoli jaami yalla yi raxas bam set duggal ci kasté wat ko lolou nit lottu na ci lijeenti ko wala nga genné ko bima waxé lol xam na wax ji ci mu joy amna kilifa gu ko laaj xalé bi li wax li tanga joy mu ne ko wax ji waxu xol la motax sidna ousmane ma ngi lay sédé né lolou nak yalla def nako sa digeenti ak mbindi fi yalla yi ñu lay ñaanal yalla encore une fois tay sax di la ñaanal yalla yalla natona ma sama njibot yeb nak yow lañ andal lolou yalla ko def du ci man manon na ko manon na ñak and ak yow wala ma ñak xemem sa mbir te ñom ñu ne ci su boba mu nek natou waye oustaz mi yore internat bi di jangale xam na harafu alquran bu mu jangale beut bu set am nga ci cer bokut ak leneen limuy def lima xam waw murtada mi taxaw doon wax limay def lim xam yamuñ ci lolu adama diouf malima sen ak ñom masour ñi ak mamadou mi doon wax ak xale yi yep ak aliou lo ñi wote telephone te manu ñew nek ci liggey wax ak man ak fiñ toll ci sa projet ta fasté and ak yow ci hanam bu nek deug deug xalé yoy duma la wax nga bayi len xel ndax man ma ngi lay xol lo def suba gis nako lo gontu waxit gis nako gam gi dama ci ki xam na ma man damay xat gam ba gam wat lundi bi passé la soudi bi passé la doora ma ñib ci suma ma ngi won medina bay ndax activité yi may nekké motax limay ñak temps yeb nemeku tour bi fo tek sa tank xam nako lo wax xam nako luñ la tontu xam nako luñ la defit gis nako waye nak alhamdullilah fama nekkon dila tewlu itam xam ma duma fa tewlu lu yalla nangut ndax man damay wax ne wéru gam bu feñé xama lu nit soxla ci man waye boma dakké ci erbu lu mo wax yalla def ko lool nak cieur la ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam may mako sama bop ala kulli hal lolou faté wuñ la ci ben jamono kon benen bi may wax mamadou wax ko legi ki ku baye xel ndaw yi la bi muy dajé xalé yi jaay ndama ras ak takki gerté ki gel mang koy baye xel wax yam len wax ngir ñu delu ci tool yi bay lepp deg na ko waye nak lolu yalna yalla may la ci ndam ma len di denk nak wala fi dafa am lu ñuy wax dañuy wax ne ku xif ñu ne dang koy jox kilo ciere moko gënal sa ko dugub waye lolu damay wax ne waxu tapale la ki fiñ koy xaar man ta jël rew mi rek beut set mu leen ka leen lek dafa laaj liggey dafa laaj taxaway bu am solo kilifa yi wax nañ waxale ndaw yi lolu ñu sourale yalla def na nak fi ci somone ak gossas pa babakar ye xam mané mosna ko tuddu aljuma mi bokku na ci yakar na ñi jitu ci ñu tok fofu pour yow te moy president wu mbolo mi yeb nga dem kawlax nga dem dakar niko murtada mbay waxe ba gambi gima tuddu ni fu nek ci aduna bi kon lolu cieur bu yalla doxale suñu digënté la ñu ngi ñaan yalla yalla saxal cieur bobu xalé yi am nañ yakar ci yow yalla na yalla saxal yakar bobu ci yow yalla mëna saxal seen yakar wa yalla nako saxale ci yow lolu lañuy ñaan yalla yalla na len ko yalla defal ndax nit bu jubé liñ jëk jangat ci yow moy état xam nañ ne kuy jappanté ak mom soko yoré lé 15 do mucc lolu yalla mussal na la ci yeneen kaza wa kaza yi xew ni nak khairul khairiyyi yi ñuy ciow di wax ni lolu mom ñun suñu yonne wu ci
li ñu suñ yoon nek moy jikko ju rafet ji ak njub gi ak yene bi nga am ci rew bi ak ñu am yaakar ne so joté ci rew mi lepp luñ pertone wala na cheikh ibrahim daf daan ñaan ñu ngi ñaan yalla yalla indil ñu ndaw lu jup lo xamé ni dana mel ni sayyidina omar ci jamono yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam jikko joj nak bi xolé ci yow lañ ko gis ya dé talibé yo xamé responsabilité ñu xam leen way deug deug jikko ji ñu gis ci yow deug deug la al khalifa waxon cheikh mohamedul mahi kéré bi jëk togué ak yow wax ci yow ne liku jëk gëna neex ci yow moy xam xam bi xam xam nak gis nga limi neex neex su andutuk jup amul jëriñ gis nga nonu mu wala bulé ci yeen nonu la wala bulé ci serigne ci ak talibé motax serigne ci nañ def sen devoir nañ tok togay biñ wara tok sidna ousmane ñewna set ci cheikh dramé indil ko enveloppe bu 40 millions ta cheikh dramé momu mu ngi yor 400 talibé yo xamé ñu ngi bit somone fi ki munisé la mais amul atelier ki munisé métalé la amul atelier ki teyeur la amul atelier ki nap kat la amul tias bu mu rabé mu jël 40 millions yoy tié ko ak 20 personnes yi nga xamé ni mom la njobote bit kërëm lek ko ci ndam ko santiré serigne deful rôle am su boba su fekke ne serigne ci xam nañ seen rôle liggey bi ki wote ñom ñoo ci jëk wara jëk jitu déclaration bobu nak dama ko daan def lu jitu ma lay gis kon so toge dina ko wax nga dégg ko li yaqku deug la né politiciens yaq nañ waye ñun serigne ci liñ yaq dafa bari xol yi yeb bayyi nañ ko ñew tok kenn ku nekk di xol noy nosé ni ñu wara def moy sét naka lañuy def ba liggey te critel talibé ci ñi liggeyé ya dé kilifa yo xamé Dakar liñ yor ci mbolo xajut ci alam ñoro bi xajut ci alam Casamance bi xajut fenn buñ len tagatone ñi yello bay ñu genné len ñu bay lolu su boba liggey dana am waye nak day fekk ñu am dans yi may serigne ci nañ ko gaf ay château do def ko ay machine tracteur xalé yi liggey kan bugul sacc waye ku bugal day wéxu li man contre ma liñ defal serigne ci buma ko amone defal ko serigne ci waana buñ defalé touti serigne nañ fu sufsal ci xalé xalé itam am fu ñu xey waye xalé di wundelu ci mbedd yi rek même adiyé mënuñ ko joxé même adiya xalé mu ñu ko joxe seen baye leen di jox nañ leen dimbalé alal di du seen alal alalu xalé la wote yaangi ñew man duma politicien ñaanuma yalla politique duma ne ben talibé duggal fi gennal fi xam ngeen seen jëriñu bop duma leen xañ seen jëriñ fu ngeen xamne fi bu ngeen fu duggé ngeen am jëriñ dugg leen ngeen jaamu yalla